asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare waat bu baax di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne bu leen fàtte abonné seen site Kéemaan Wala TV ñoo ko moom yéen a ko moom kon ñu ngi leen di siyaare waat bu baax di leen wax ne ñu ngi jéggalu ak tuub ak gëj a déggante gi boo leen ñu gisut xam leen yitte yee bari rek waaye toujours xel maa ngi ci suñu xel mi ngi ci yéen tey incha allahu taala chaque jour li ngeen soxla rek moom la leen di indil ba neexee suñu borom tey nañu ñëw ci koy tux wala muy naan sàngara wala muy njaalo wala muy jël te nga bëgg mu bàyyi ko wala jëmmi kiy tux bëgg a bàyyi tux ci loolu lañuy ñëw li mu nekk benn baat bu yomb te am solo xam-xam dafa làqu li nag muy nekk ci suuratu yaasin muy baat bu ñuy wax baatu muddiyan mi ngi nii baatu muddiyan mi ngi ci suuratu yaasin muddiyan nga koy bindal lii ci loxob ndeyjoor bi nga koy bind muddiyan mu mar ko moo xam daal bi fëtër day set mu ko ciy mar di ko mar ba mu set wecc ci loxoom ndeyjoor bi lépp lu xeetu mbon bu muy def incha allahu rabbi suñu borom dina tourné xelam ci mu bàyyi ko njaaloo sàcc naan sàngara tux képp ku koy def te bëgg koo bàyyi jëlal baat bi nga bind ko sa loxo ndeyjoor mar ko wala nga bindal ko ku ñëw ci yow damaa bëgg bàyyi tux bindal ko baatu muddiyan mu mar ko incha allah dina ko bàyyi nii rek nga koy bindee amul wallahuma salli am bismillah maanaam amul dara ngir jëmmi rasulullah pour laaj yeeg yooyu parce que da ngay dugal allah sax ñu lay laaj alif gi fu mu jiitoo fu mu mujj wax dëgg yàlla nit am na loo xam ne sa xel rek war ngaa jël vidéo boo xasee bay seetaan vidéo na nga ko surveiller seetantal ko sa xel may la dina indil sax lu wóor waaye lu dugg rek teg xool seetaan ne woote laaj man dootuma leeral benn leer ci appel farata rek whatsapp sax daanaka ñi nekk Europe laa ci gën di waxal ndax ñoom loolu moo leen arrangé moo tax waaw dinaa ko commencé di tontu ndax whatsapp message day bari lool waaye loolu ñëpp loolu la ñuy ñaan waaye buñ jàpp ne dara ñàkk jot kese tax message di fi nekk wala dara waaw loolu waaye bu soobu suñu borom moom képp ku ci envoyé message whatsapp lu mën doon dinaa la tontu nag waaye dama du moom ndax am ñoom nag leen di tontu ñu bëgg waxtaan ak yow jumale suba te loolu mu la may su liggéey man damay xëy di bind bay bëgg a dee même ay bindkat sax teew damay bind ndax mbir mi mooy loolu te loolu lépp yéen a ko waral ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom defal leen tawféex te suñu borom fekk leen ci jàmm ak salaam te lii nekk lu barkeel ci ñëpp daal jërë ngeen jëf